dal leen ak jàmm ci seen canal YouTube Diiwaanu Mouridina abonneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ laa raw ci li fiy bàyyikoo Diiwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yam képp ci sëriñ bi. salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar suñu mbokk ak xarit yi baaxoo ànd ak ñun ci seen canal YouTube Diiwaanu Mouridina di am mbégte ak contentement bu yaatu ànd ak yéen ñoo ngi fii tey Touba Mbacké yemoo ak dimanche 26 septembre di 18 safar bu ñu nee 18 safar nag xel yëpp dem ci liggéeyu ko tedd ka Serigne Touba Xaadimu Rasuul ndam li mu amoon woote ni nañu ko santale yàlla sunu borom tey bu ngeen xoolee loolu moo ñu fi dajale fu ne waaye jóge fa ci biir réew mi ak bitim réew ngir ñëw santale yàlla sunu borom Serigne Touba Xaadimu Rasuul tey jii nag comme ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen seen canal YouTube Diiwaanu Mouridina fas yéene leen a won lépp liy xew si màggal gi rawatina si jumaa ji ak li ko wër kon da ngeen di ànd ak ñun su fekkente nii nag bëgg ngeen dara di leen bañ a raw ci suñu programme da ngeen di abonné cliqueel ci bouton bu rouge bi nga activé cloche de notification bi bu ko defee lépp lu fi bàyyikooti YouTube dina la envoyé notification bu la koy xamal bu leen fàtte di aimer tey partager vidéo yi comme ni ñu leen ko baaxoo waxe Diiwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yam képp ci sëriñ bi. moom suñu mbokk ak xarit yi baaxoo ànd ak ñun ci seen canal YouTube Diiwaanu Mouridina ziaraan nañ leen bu baax ñi ngi jàkkaarloo ak mbokkum taalibe Serigne Cheikh Fall kon Serigne Cheikh ginnaaw bu ñu la nuyoo ba yëg nga am ci màggal gi ak lépp ni ngeen ko dundee ci suba ak léegi lan nga ñu ci mën a wax. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi maa ngi nuyu mbokki taalibe yëpp mbokki murid yëpp maa ngi leen di nuyu di ñaanal sunu xalifa Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér di profité rek di jaal murid yi lu ñu weesu lu yàggul dara muy sunu xalifa général des Baye Fall Serigne Cheikh Jëmbu di jàmbaare yoon wi lool saa borom def mu ñibbi àjjana di ñaanal ki fi nekkit mu yeggale liggéey bi mooy Serigne Amdi Modou Mbenda moom Serigne Modou Mbenda di ko ñaanal bu baax maam moom li mu yéene ci yoonu maam bi yan bet mu yeggale ko fu mu ko bëgg a yeggale sëriñ bi bu ma la déggee màggal gi moom sant rek la comme ni ko sëriñ bi waxee woon ndax boo xoolee Serigne Touba moo yéeme Serigne Touba moo yéeme parce que sànq rek maa ngi dégg ci journal ñuy wax ne moom moo libéré Afrique ma ne déedéet dafa libéré monde bi ndax moom moo nekk une seule booy xool saxaaba boo xam ne day xare ji war fasu xare ne sant leen ma dem gii may dem di xare ji ñu ci bari dañuy bàyyi ba dem ba guerre ba ñëw ba gañee doog a sant waaye Serigne Touba nag bi muy dem ci xare bi la ne nañ ko santale sunu borom moom dem bii ko sunu borom yebal ngir muy dem di xare ji moom loolu mu ne nañ ko ci santale sunu borom loolu ñu gis ci ne bépp murit ak képp koo xam ne ab jullit nga sunu borom war na laa ñor goo xamante ni jamono ji ñu toll tey maanaam ak fi nga xamante ni fi la réew mi toll tey ak fi nga xam ne fi la jamono toll tey képp koo xam ne yaa ngi soobu ci maanaam yoonu murit yoonu lislaam maanaam war ngaa Sëñ Tuubaa roy waay la ci yow waaw Sëñ Tuubaa nag moom yàlla nañu ko yàlla fayal tey tax am nañ yaqin ne maanaam danañu ko fayal ndax ku gis lii nga gis mbooloo mi nga xam ne fenn fu ne lañ jóge ci àdduna si tubaab yeeg ñëpp a ñëw màggal si di ko cant la bisu sunu borom bii nga xam ni tiijaan murit xaadir laayeen ak naar yi ñëpp ngi ci dëkk bii tey daje fi ngir defuñu dara lu rek di sant sunu borom maanaam ji nga xam ne moom la Serigne Touba waxoon Serigne bi ñu ngi lay kii bu baax fekkee am na yeneen question yoo xam ne war nga koo kii ak yooyu jërëjëf sëñ Cheikh dégg nañ macha allah kàddu yi rafet na jaajëf am na solo jërëjëf ñi ngi jàkkaarloo tamit ak soxna Khoudia Fadilou Bey soxna si kon ñu bàyyi la nga nuyoo nga wax sa gis-gis ci bés bi. asalaamaaleykum mbokk internet yi maa ngi leen di ziar di leen béggee di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp ñu ngi ziar képp koo xamante si nii teew nga si màggal gi ngir jëmi Serigne Touba. Serigne Touba moom ku ci wax yaakaar naa ne doo fi jóge comme niñ koy waxee rek saxaar la boo xam ne si day dem du taxaw ñu ngi sant ñëpp daal màggal gi neex na bernde yi doy na. murid di kontaan nañ comme ni ko nit ñi di waxee rek notre conviction ci Serigne Touba jaral nañu suñu bakkan loolu mooy suñu devise jaajëf loolu rek laa si sànni. soxna Khoudia nga baal ma rek ma di la laaj. yow naka nga gisee Serigne Touba. Serigne Touba moom suñu gis-gis ci moom yaakaar naa yaatu na yaatu boo xam ne si nii dañ ciy wax rek suñu xalaat mais ñun mënuñoo xam sëñ bi dëgg. suñ gis-gis suñ Touba daal mooy defar na ndaw yi
defar na àddina defar na fépp jàmm ji na am daal moo ñu ko may kon ku yor bakkan daa war nga ñuy jaajëf Serigne Touba. buñ la déggee dafa mel ne sëriñ bi ba ci saxaaba yi ñu wax na sunu borom boole na ko ci. booy xool dañ ko sañ a wax ne dafa féete kaw boo ko waxee nag ñi nga xamante ni ñoom dañoo jàng ñi nga xamante ni tey dañuy àttewu ci àqi sariya ki def yëpp danañ ne li mu wax ëpp na waaye nag sëriñ bi da leen a féete kaw. ndax boo dee xool Ababacar am na waaye Ababacar Rasulullaay amul. Omar Rasulullaay amul. Aliou Rasulullaay amul. Xaadim Rasulullaay rek ngay wax mu jub te fii la am ci Touba amul ci benn réewu naar. amul ci benn réew boo xam ne da nga fa dem ñu nga dégg nga dégg diw Rasulullaay fu fii ngay déggee Xaadim Rasulullaay loolu nag liggéey la boo xamante ni sunu borom ñoroon na ko ñor goo xam ne ak yenente bi mu liggéeyal ko ba am garaat boobu du lu mu xëy rek tëdd maanaam nag moom it mu nekk koo xamante ni ku waajuram wu jigéen liggéeyal la da ngay jigéen ngeen war caa roy bu baax moo koo xam ne tey ji mën nañ ne grâce à moom moo waral bis bi muy soxna Jaariyatu Buso ngeen ko war koo roy bu baax yow naka nga gisee soxna Jaara boo doon soññu sa moroomu jigéen yi tey ci bis bu tedd bi nga xam ne ñu ngi ci 18 safar. waaw comme ni ko waykat yi waxee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moom li mu am yenent bi moo ko may yenent bi daal ci mu déggee ci suñuy mag ak suñuy maam yenent bi tegoon na ko foo xam ni tegu fa woon benn mbindeef Sëriñ Tuubaa yenent bi moom loolu lu yàgg la jiitu nañu ñun ñëpp soxna Jaara nag ku ne xam na ni moom lii yëpp moo ko waral sagub jigéen ñi buñ koy wax soxna Jaara nag mooy benn jigéen boo xamante si ni moom rek moo fi am màggal gi ñun soxna yëpp ñu war a roy si moom di ci góorgóorlu nag bu baax ñu ngi góorgóorlu si jéem ko roy mi xam naa tamit ku mel ni moom dootu fi amate waaye ñu ngi góorgóorlu bu baax pour nekk ay soxna Jaara yu dëgg soxna Jaara yu mel ni comme yaayu Xaadim mi nga xam si ni moo waral lii yëpp. aboneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ laa raw ci li fiy bàyyi ko Diiwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi.